asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñuy seetaan émission bii di yoonu tool si site bu mag bi di LOUXEW TV tey nag dañoo dangi woon ñëw ba Saloum ndax nag dañ ne fu baykat ne dinañ ko fa fekk tey ñu demoon seeti benn góor gu jàmbaare ñu koy wax El Hadji Maodo Malick Soxna ñu dalal ko si émission bii di yoonu tool mu nekk ndaw nekk baykat ginnaaw ba mu jàng jee daara ba ñëw si tool yi la jubluwaat ñu war a waxtaan ak moom ci bay ak baykat war a waxtaan ak moom ci mbayum Saloum Maodo Malick ñu fekk ko si dëkk bii ñuy wax Fass Matar Soxna Maodo ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Amath ñu ngi lay nuyu bu baax. di la dellu nuyu Maodo Malick Soxna. waaw ñu ngi lay fay nuyu yow bu baax a baax di leen dalal. di am mbégte kontaan ci fekk si gi ngeen ñu fekk ci fii nii ci sunu dëkk. rawatina suñu tool. fas yéene seq ak ñun laaj mbay meeg ak nu muy tëddee. waaw Maodo Malick ku wax Saloum ne dugub gerte mboq nawet bi suy tàmbali lu ngeen di gën a bay fii Saloum sax laa lay laaj donte nag man mën naa wax ne nangam la mais yow mu ne si terrain bi lan la ñuy gën a bay fii Saloum su nawet jotee comme niñ koy xamee. waaw sëñ Amath ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. di am mbégte kontaan ci laaj bi ñuy laaj. xam naa mën nañu wax rek ku ñu laaj Saloum moom seen mbay lan la. mën nañ kaa tuddee li wala fi di wax woo nga naar ci guuxum soo. dëggantaan ndax Saloum moom. fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ jàngi liggéey fii la ñuy liggéeyit li ñu tax ñaata at yaa ngi ci mbay mi. waaw mbay moom mën naa wax ne bi ma juddoo ba léegi maa ngi ci mbay mi. ab diir bu gàtt boo xamante ne nekkoon naa ko ci daara yi rek moo ma tàqalikoonu mbay. te boobu sax bàyyiwu ma woon mbay. mën naa wax ñaari at rek laa tàqalikoo bi ma nekkee ci daara yi. dama doon noori di jàng bu nawet tey yàlla ji tawee ma ñëw Saloum di bay. di bay waaw. kon daal mbayum Saloum daanaka ba nga juddoo ba tey yaa ngi koy daf maîtriser nga ko bu baax a baax. waaw mbayum Saloum moom. wax dëgg fa la xam naa ci lu bari. xam lépp nag nga fi lu bëri na war nga xam feebar yi. léegi feebaru bayum Saloum su nawet jotee tak ñu war a liggéey lan mooy gën a nekk seen jàngoro si njàmbat loo xam ne da ngeen koy soxla te waroon koy mën a jot mu yomb leen te mu leen di jafe. waaw xam naa Amath comme niñ ko waxee rek mbayum Saloum moom. jafe-jafe yi moom mën nañ kaa wax li ñuy wax yaramu màggat la. fépp foo laal day métti. moo tax jafe-jafe yi bari na lool. waaye dañ la ciy tënkal rek. loo xamante ne suñ ko waxee rek dana yóbbaale yi ci des. dëgg la. bi ci njëkk. jumtukaay bi nit di bayee. muy matériel bi ngay bayee. muy fas ba. wala machine ba. da ngay jàpp ne fas yeeg machine yi dañoo war a weesu. waaw war naa wees sax mën nañu jël sax ci fas yi sax. war nañ kaa mën a bayee sax benn jamono. ndax àddina loo gis rek yàlla xëyul léppam sotti. dëgg la ndànk la. te mbay mi sax fiñ ci tollagum ci ñun. te bëgg mu romb ko. ñun fiñ ci tollagum sax mataleeguñ ko. muy da ngay gis koo xamante du yaakaar lu dul mbay. amul beneen métier. te amul feneen fu muy fajee soxlaam fu dul mbay. te yàlla def na moom sax tool bi mi bay. amul ko wala bu amee tool amul daaba muy fas wu koy bay. wala bu amee fas amul machine. wala bu amee machine yi tamit amul jiwu bu mën a bayee. te yaakaar lu dul bay maanaam nit dina fi am tool am suuf su yaatu sax. waaw mais ñàkk jumtukaay bu war a liggéey toolam. waaw dina ko def baa doole ndax du liggéey. jeex na ni muy def rek mujj gi mooy toolam boobu fekkee moom tool la am. day dem daje ku mel ne sëñ Soxna mii nii. daggal ko ci toolam. moom it mu yëkkati tuuti jiwu. jox la. te boobaa xam nga nit ñi moom bala nga lay gën a mer rek. yow nga am loo leen soxlaal dañuy profité ci yow. ndax ñu bëri moom buñ jekkoo pas ñuy jéggale waaye dañ lay jéem a jekkali dañuy profité ci yow waaw. mais Maodo Malick Saloum kër bu gerte commencé ñu ne ñu ngi ji gerte yi dañuy dégg état bi joxe na jiwu gerte coow lu bëri télé ak rajo yëpp dañuy ŋànk joxe jiwu gi état di joxe jiwu ndax nag joxe jiwu googu noonu la ko Saloum di xaaree ak yéen joxe jiwu gi est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp. waaw jërëjëfaat ci laaj bi. état dinaa leeral foofu. état gerte lay joxe waaye joxewu jiwu. maanaam. jërëjëf xam nga jiwu ak gerte du benn. dëgg la jiwu qualité lay doon qualité. soo bayee ba pare. nga seet ci tool bi
naaf bu la doy wala naaf bi sax baax na nga pere beesaat ko seet li ki gën a rafet tànn ko ba mu normal nga sol ko ci saako la nga dugal sa néeg poudre denc état nag gis nga wax naa nga poudre denc la ca des loolu ngay jaay li ci ëpp en général état nag ñaare loolu lay gën di jot loolu lay jot wala sax bu ko jotut moom la may joxe du doon qualité. kon da nga bëgg wax état bi jiw yi ñu joxe du jiw de qualité. déedéet jiw boobu ngay baaxut. raar na néew na dañ ko certifié waaw dañ ciy def xaalis bu bëri waaye nag dañ ciy def xaalis bu bëri. waaye jiw yi ñuy jox en général laa wax de bëriwut ko koy ji bu dee 100 personnes la laa wax mën naa wax ne 5% ñoo ko ciy bay. ñeneen ñu niñ koy def. jaay foofu lañ koy jaayee. kon lu tax ñu koy jënd di ko jaayaat. waaw xam nga gerte nag lim man dafa bëri. gerte. lim man dafa bëri waaye jiwu moom. gerte gi ñuy joxe mënut ko. gerte gi ñuy joxe mënut jiw. déedéet. du jiw de qualité daal. déedéet mënut jiw mais sax est-ce que tamit baykat yi ñu ngi xaar jiw bu baax a baax xam ne su état joxewut jiw mën na leen di teye bay. waaw xam nga li ñuy wax ne banaan nga naan naam ne fa. boo amut la fa gën jël la fa sës. te it bala ngay wax ne biir bu fanaane wu dara borom su waxee ne danaa gore ci nangam. day xaw a jafe. dëgg la baykat yi gerte gi ñuy jël amuñ ci pexe. waaye tamit amuñ pexe tamit pour mën a denc seen gerte. man damay wax toujours baykat vrai. day am gerteem. day wàññi jiw. mooy fàggu jiw boppam. mooy fàggu jiw boppam. gis nga gerte googu noonu baykat yi suñu doon dimbale woon ba jox leen benn année. jiwu doy jiwu qualité jiwu laa wax ñu jox leen jiwu. tam doy. gunge leen ci engrais. yaakaar naa ne ku ci xaw a doon góor tuuti côté boo buntu boobu mën nañ la kaa fattal. yow su ma la déggee si xayma jiwu état bi ñu koy xaar bariwul. déedéet waaw buñ koy xaar it waaw jiwu état moom kenn xaar ko ngir jiw. waaw kenn xaarut ko ngir jiwu. waa léegi jiw bi ak engrais bi kon tey bal la fi baykat bi di gën a xaar si état. jeex na très bien man damay wax toujours état bi li muy def. dafa waroon di joxe engrais. engrais baykat dëgg engrais mooy yitte mooy soxlaam pas jiwu. kon état bi su doon joxe engrais bu doy dina gën si baykat yi. waaw moo war sax loolu moo mën a dimbaleel baykat yi ndax da ngay gis nga dañuy wax ne booy bay te amoo engrais. da ngay gunge nit ñi rek. waaw loolu da leen di dal ngeen di am problème engrais. loolu kay mooy suñu feebar. loolu kay moom war rek kay suñu feebar la engrais kay. ku ñu ko dindil. dindil nga ñu lépp laa wax waxuma sax dindil nga ñu lépp de waaye dindil nga ñu li gënoon a jafe ci ñun ndax engrais bi. booy xool am xaalis. taxul nga am ko. te am xaalis ku ne xam na ne yombul sax. maanaam engrais di nga yor sa poos lu mën a jënd engrais gis engrais te la. jeex na lu koy waral lool. waaw engrais bi li muy ñëwee moo du doy. booy xool tey niñ la koy joxe état ni mu koy indee par carré la koy jox. carré mën naa la ko mooy père de famille. noonu lañ la koy joxee. te bu ñëwee tey ne la comme ça ñun fi ma maîtriser nii. buñ ne tey de engrais bi joxe nañ ko sa commune. andi nañ ko fa. état da ciy dugal li ñuy wax subventionné wàññil ko prix bi. su doon jar tey 200. moom dana ci dugal loxoom. jaay leen ko 150. yaa ngi dégg. waaye état lam leen di jox faju dara. imagine bu ñëwee ñu ne sa bopp par carré lañ koy def par bopp séddale ko bopp bu ne ñu ne am nga 3 kilos. looy am. bopp bu ne 3 kilos. nga am fukki nit. loolu ñaata lay doon. est-ce que engrais boobu boo ci yaakaaree mën nga ci hectare mën nga ci engrais lu mat hectare. wax nga dëgg de. ah wax nga dëgg de. noonu la demee nag. léegi yow engrais bi fan ngeen koy jëndee léegi. engrais bi ni ngay gisee à part état bi. marché yi. te foofu dafa amaat beneen scandale bu garaaw bu fa amaat. xawma état la xawma faute bi fu mu faree. da ngay gis tey engrais bi ñëw ba pare. qualité engrais boobu noonu. qualité engrais boobu ma lay wax. ñëw nga gisaat ko ci marché bi. te loolu dañ ko andil pour baykat yi. yow nga pare gisaat ko yow ci marché bi. engrais buñ subventionné. waaw war koy yóbbul baykat yi. da nga koy gis yow ci marché bi da ngay dem ci marché bi gis keneen ku ko ca marché ba. maanaam am na ñuy jaar ci suuf. waaw jël xaalis engrais bu état bi subventionné. waaw ñu koy jaayaat baykat yi si prix boo. xam ne waaw du ma waxaat jaaraat ci suuf waaye daal xam naa engrais boobu moom da nga koy gisaat ci marché bi moom. te engrais état bi la. bu engrais état bi la. ndax engrais état bi neex naa xàmmee. am na ay signes yi ñu koy defal. ku dul état. marque yooyu du fa nekk. boo ko gisee ci marché bi rek xam nga ne bii bu état bi la. ñun yàlla def na ñu ngi ci terrain bi xàmmee nañ leen.
waaye yéen nan ngeen di dundee loolu est-ce que des fois tamit ngeen jog ne engrais bi mu jaral leen jog ñaxtu ko ne engrais bi béykat dañ koy soxla jotuñ ci wala su doy mos ngeen koy def tamit est-ce que mos ngeen fi am réponse boo xam ne jëriñ na leen dara. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal yow it soxna. ci déplacement bii nga def. gis nga béykat. ba léegi amaguñ ku leen fi nekkal. béykat yi. amaguñ ku leen fi nekkal. béykat daa néew doole. loxoom guddut. làmmañam guddut. tànkam soriwut. amul kenn ku leen ko xeexal. tey fu mu ne yow bokk waaw ëpp gi sax de ñoo fi gën a bari nii de. ci ay compte nii waaye ñoo fi gën a néew doole. est-ce que du da ngeen àndut tamit. waaw loolu it ci la. waaye jafewuma sax ne ñàkk ànd boobu moo ñu néewal doole parce que yéen sax li ngeen tuddee loolu ñàkk ànd secteur boo dem sax da nga ko fay fekk. xam nga néew na tamit yéen seen dëkk bi ku fi ñëw xam ne dëkku baykat la. waaw muy Fass Matar Soxna. est-ce que am ngeen kuréel goo xam ne moo leen tënk si këyit bañ man leen di xàmmee suñ doon ñëw si baykat yi Fass ne dañuy dem si société coopérative bu Fass Matar këyit googu moo wane ni waa Fass yi ay baykat lañ donte tool yi am nañ ko mais am nañ këyit gi wane ne nag ay baykat lañ. non loolu moom amaguñ ko. yaakaaroon ne da ngeen ko war a am. waaw fu jamono toll moom dañ ko war a am sa yàgg na ndax nit lépp lu muy liggéey war naa am këyit gi lay takkee li nga nekk. loolu moom mooy normal. dama naan commerçant bi am na carte commerçant wane na kii commerçant la. chauffeur bi am na benn permis nangam ak nangam dem ba mu jeex. toog rek na baykat laa. bu lay nit dimbali si baykat ban casquette la koy joxee loolu it moom it loolu dama la koy nangu loolu moom àgg guñ fa. léegi su ma la déggee ñu wax si jiwu bi état bi nu mu koy joxee jiw bi muy joxee du qualité te baykat yu bëri sax xaaruñ ko engrais bi la ñuy gën di bëgg a gis engrais bi dañ koy soxla des fois duñ ko gis maanaam jot ko dina leen jafe donte ñu yor seen xaalis mais yéen suñu rombee jiw rombu engrais ban outil ngeen di béyee nan ngeen di béyee. waaw ñun moom suñu mbayam Saloum. dugub la muy suno. mboq. gerte. basi. xaal fii ci Saloum moom. seen mbay loolu la. ñebbe da ngay gis yeneen côté di ko bayee nu mu tuddati Kajoor rek yooyu. ñun fii moom bayu ñebbe pour dundee liñ ciy def da ngay mooy ay waar bu ndaw lay doon tuuti rek xëy na bu ñoree soxna si am lu muy. toggee daf tegaay rek la ciy soxla. lu muy boole si baase. waaw loolu kese la lu muy boole si baase beeg yu ni mel bu toggee mbaxalu Saloum dugal ko ci. waaw yan matériel ngeen di béyee ay machine wala yan saaru xeetu liggéeyukaay ngeen di liggéey si tool. waaw xam naa buñ paree danañ la wan ñun matériel sax yi ñuy béyee danañ ci yegg. wan la ko matériel yi ñuy wax machine cunuwaar. cunuwaar yi nga xamante ne sa jamonoy Senghor. man matériel bi may béyee nii. bi may bayee man. sama papa laa ko jëlee woon. sama papa laa ko jëlee woon. ñu ngi ko jëlee woon ci jamonoy Senghor. sa papa maanaam sa papa nga doon ne machine. waaw man matériel yi may liggéey yëpp sama papa laa ko doon ne. te sa papa ba saret bi may takk saret bi may takk nii. ci jamonoy Senghor rek sama papa la woon moo ko jëlee woon ci Senghor ñoo doon ko doon lebal ñu koy fay. waaye jàppoo ne loolu war na sensé na. waaye romb nañ ko. mbay dépasse mbay boo gisee mbayam Saloum. àll bi yëpp ñu occupé ko te gisuñu seen bopp. mbay man su ma la déggee daa mel ni Senghor machine yu mu fi indi woon si xeeti machine yooyu lañ yem Abdou Diouf jaar na fi Ablaye Wade ba si Macky Sall mii tey mais amul lu sensé. man su may wax nii rek su ma yàqulaay taale dama koy wax lu bari damay wax sax Senghor moom li mu def ci mbay moom ci jàppandal baykat yi bëriwut président bu ko def. ndax nit mënoo liggéey te amoo matériel. dëgg la sareet di wax naa la sareet yi ñuy liggéey Senghor la. mais ku sa Senghor moom lan la fekkoon wala jamono avant muy indi machine yi lan la doon. waaw Senghor nag dund maag moom waaye li nga xamante ne moom lañ jëlee suñuy woy jur yi. li ñuy waxee konko mbay moo xam ne mbayam maasale la comme ça lii la ñuy wax ngoos yi. daan na gën a yaatu nag dafay gën a yaatu ci ñoom ni ñu doon koy bayee. mbayam maasale la waaw mbayam maasale la. tey bu ñuy ji gerte. da ngay gis ñu def ni tubbi daf nii. fekk yaa ngi def fi benn ngise fii nii def ci gerte gi. boo tibbee nii jël benn loxo bi sotti. dëgg dafaat nii sotti dëgg dafaat nii sotti dëgg. xam nga noonu lañ doon jiyee. nii lañ doon bayee tool ñoom noonu la ñuy jiyee buñ jiyee ba pare soo jiyee tey xam nga loolu njimi mënta gaaw. soo jiyee lu toll 2 jours wala 4 jours. li nga jiyoon day commencé yeenu fett bëgg a génn. da ngay arrêté njiw ma
ñëw di def li ñuy wax raado mooy mbay mu njëkk boo ñëwee commencé di bayam maasale. waaw moom la ñuy raado mooy mbay mu njëkk bi ngay def. kon laal tool yëpp dañ doon ko bay ak loxo. loolu rek ka fi nekkoon di ñoom loolu rek la ñu. liggéey Senghor dafa ñëw gis ne jamono weesu na fi mu indi machine. waaw am na sax suñu benn waajur bu ñëwoon ci masa waxtaan mu ne bi Senghor indee machine yi ci cunuwaar yi ak wuusiin yi. yi ñuy liggéeyee. biñ ko takkee fas. mu dem ñëw yóbbu trace yi ñëw. mag ñu bari dañ toog naan ko lii de kenn du ko liggéey li fas àttanu ko ndax boobu fas ñoom xamuñ njëriñam. am tukki jëli seet wala sëriñ am maara bu ñëw ci dëkk bi nga war ko jox ko mu war loolu rek moo doon njëriñam. dëgg la waaye bi ñëwee takk ko fas. xam nga tubaab bi ñoo wax dëgg fa yàlla loo leen bañ nangu leen seen xereñ ak xam. ñu takk ko fas yi niñ ko defaree defal ko arne waa ji yóbbu trace yi ñëw ñu gis ni mii walbatee suuf si ñu ne lii fas àttanut ko waaye moom mu xam ne si baaxeeg sunu borom mu xam ne lii yëpp yàgg nit ñi dinañ fi julli si dem bu jigi fu mu ne nii kenn ñi mut a bayam loxo ñëpp moom la ñuy bayee waaye nag jamono boobu noonu kooku Senghor bi muy def loolu jamono la doon defal jamono war naa dépassé foofu ñuy baye machine xam ne lépp tey kii bay normalement war naa toog ci kaw matériel bi di bay. kon nag jot nañu jox dëgg baykat yi ba tamit. romb nañ ko te man dama koy wax toujours Sénégal mënut a desal mbay gannaaw mukk de dem ci kanam. Sénégal développement avancement mu ngi ci mbay mi. suuf si ñu amee sax rawatina suuf su Saloum si amul lu mu mënul. waaye yow léegi kon looy wax si soo gisee site bu mel ni LOUXEW TV indi émission tuddee ko yoonu tool ne day dem ba ci baykat yi waxtaan ak ñooñ. LOUXEW TV. ñun de duñ def dara lu dul jaajëfal leen. yàlla yokk seen matuwaay. ba bu ngeen fay ñëwati déwén vélo ngeen indi seen i ay oto. jàpp nga ni émission bi am na solo si jar na ñuy def émission ngir baykat yi di dem si ñooñ di waxtaan. moom laay wax moo tax ma ne la. vélo ngeen indi bu ngeen ñëw ngeen indi ay oto. loolu li ma lay wax junj la. maanaam lii suñ doon koy am ñun baykat yi. suñu waxee nit ñi ko war a dégg di ko dégg. waxuma dina dindi jafe-jafe baykat yi waaye dana ci jëlee lu bari. ndax bari na koo xamante ne bëgg naa dimbale baykat. xamut man damay toog nit naan ay dem leen ci tool yi ngeen dem bayi ji suufa ngi nii loo ko jox mu delloo la ko. d'accord. xale bu góor bi nekk Dakar. bi mu yore matut 100 000 wala 100 000 lay toll. nga ne ko demal bayi. tey fii boo bëggoon a ñëw fii nii Saloum pour bay. lu mu gàtt da nga am fas boo bayee. fas bu mën a bay lu mu gàtt da nga def 450 000. bu mën a bay rek bu mën a bay laa wax. da nga ci def 450 000. lu mu gàtt da nga jënd 300 kilos gerte. pour mën a bay. kilo boo ko calculé woon kilo 1000 francs. wala 750. nga nar see jënd 300 kilos. loolu nan la war a toll nga jënd benn machine cunuwaar 100 nangam 1000. 130 000 nga jënd wuusiin ay 90 000. te kenn nit mënta liggéey loolu. nga jàpp sur ko fay ko ay 300 000. pour mu liggéey la si saison bi. mu liggéey la saison bi te it nga nar a jënd engrais boo engrais sa tool yi. te hectare bu ne lu mu gàtt war nga faa mën a def 2 sacs engrais. si toolu gerte. si toolu gerte wala toolu mboq. loolu kon mbay moom da ngay gis ne daa waajit pour mu bay 3 millions nangam daf koy war a toll. ngay xool te mbay nag risque bi ci nekk. est-ce que li muy def dana ko fii dana ci jot rendement am. ñun bay nañ at yi paas yi xam ne nawet amul Saloum. dañuy bay ba pare laa wax. li nga defoon ci semence si gerte rek jiwu rek laa wax boo jaayee ngooñ mi yëpp dara du génn. mais yow lii nan nga gisee suufu Saloum ak mbayum maraîchage est-ce que war nañ ko fi mën a liggéey ba man fi am lu ñu bëgg. waaw Saloum moom comme ni ma la ko suuf si mën na lépp. da ngay dégg ñu naan yenn mbayi naako yi. moom ci yenn diwaan yi ndax climat. waaw loolu dëgg la dañ leen koy nangul. waaye du gàncax yëpp. ñoo ñàkk man ci bërëb bi. am na gàncax yoo xam ne foo leen yóbbu ñu nekk fa. kon da yow miy bay. yaay seet say xereñte bopp. li ngay bay yow mu bay fii naako. waaw yow yan nga jàpp ne noor bi dinay dox fii. waaw fii moom kànja bi dafay dox.
même mboq mi mbayam nawet mi mboq mii ñi nga xam ne nawet lañ koy bay dafay dox. gis nga fii yaa ngi sama tool bi boo fi ñëwee da nga fi fekk ay limon. yooyu ci mbayam naa ko la bokk. waaw am nga doom ba ma may nii papaay bii nii. waaw papaay yi tamit fekkoon naa fi garab yi bëree bëri si sa tool est-ce que papaay bi tamit dox na fi. waaw papaay bi moom dox trop la ci def. waaw bii moom daa dem ba rek sax. waaye doom yi doon fee dëgg da nga doon peese doom dama la yóbbu doom di ko peese wala ma dagg fii nit ñi naan xanaa naajo nga yore. ndax doom 4 kilos yi ci gënoon ay 3 kilos. yii dafa dem ba rek doom yi mujj yi. kon papa yi man gis nga fi sa bopp. yii kay fii dem na ba ci kanam lépp lu ma doon dépassé ci papa yi la doon génne. waaw yow fii daaw ba may def sama pépinière yi papa yi foog naa mas nga fay jaar booba. maa la ko jiyal nga ma jeex na waaw jeex na. waaw boo da nga ñëw fekk ma sol samay mbuus yi nii par di kii. papa yooyu amul lu mu génne ci xaalis du ma jaay ci pépinière rek mënu ma la kaa wax. macha allah waaw kon lu bëri laal dañ ko fee jéemut mais même garab yi def pépinière garab yi sax dafa baax. gis nga fee yi yaa ngi fee ne yëpp yëpp ay pois d'angolier da nga fay fekk ndar pois d'angolier ak karasol yooyu yëpp da nga ko fi fekk. mais yow yaa ko pépinière. yee maa leen pépinière. léegi garab ñaata ngoy jaay fee pépinière. waaw yooyu moom garab yi seeruñ waaw ay 2000 rek 2500 garab yi moom seeruñ. macha allah waaw garab yi rafet la noonu. mais pois d'angole bi moom gaaw na mag. waaw pois d'angole bi de moom xam naa ne. ñi sant jaase moom. xam naa ne war nañ ko war a wut. ndax ci biir nawet bi laa ko ji. te benn instant bii nii soxna si lu bari da ci daf kii yu neex de. ndekki yu neex. waaw macha allah waaw pois d'angole bee moo ne. waaw fii tool bi gis nga ni mu soo koy xool nii. bu mu motee 20 mètres carrés ci lay yem bu fekkee mën na ko ci laay yem te boo ñëwee da nga fi fekk ay garab yu bari. moo tax Saloum mais tool bi nii lu muy ndaw nii. est-ce que lu ci génn. yow jamono ji ngay récolter dëgg chaque mois lan nga ci mën a gagner si tool bi. waaw tool bi moom li muy génnee moom bari na. j'ai génne chaque jour bu la ko nit waxee. te fekkee ma fu may récolter bu la ko nit waxee doo ko mën a gëm. waaw fu mu ne nii sax moom doo fi fekk dara ndax rag na li fi nekkoon jeex na. tomate bi jeex na batañte bi jeex na. ñambi bi tamit jeex na. moo tax des fois damay dégg sax am ñu naan ay yenn garab yi mënuñu ànd. mas naa ko dégg benn waay. gis nga léegi ngay gis ne ay ñambi la bant ñambi la. dama ko jiwoon ci tool bi. yaatal trace yi. daf ci batañte. batañte bi ñor. ñambi bi ñor. ñambi bi dama ko récolté nee. bi ma ko récolté nee. dindi ñambi bi bant yi moom na bant yi rek xaalis la. def nañ ko commandé waaw bant yi am na benn waay bu ci jël lu bari sax. kii bi. batañte bi ñor na. fu mu ni kànja laa fi samp maa ngi ci defal xatal ci biir nii ay mboq taati mboq. waaw te fii xolal boo fi ñëwee da nga fekk garab yi limon yu bari. yow kon tool bi jàpp nga ne tey loo fi jëlee ak tool bi nu mu ndawee nii soo amoon hectare boo bayee nii mën nga fi gagné ay millions. mën naa ci amee ay millions fii moo la ko waxee. li fi nekkoon ci papaye ak ñambi bi ak kii bi. papaye 37 taatu papaye ñu ngi fi woon. si tool bi fii nii. te papaye bi ci gën a tuuti nii lay commencé woon meññ yow fekk nga ko. man kay fii laa nii 2 mètres ci suuf lay dalee meññ di meññ ba 3 mètres ci kaw. te wax naa la doom bu ne da doon man ay 3 kilos ba 4 kilos. macha allah. yow fekk nga ko kon suuf si daal nangu na nga ma bëgg a wax. suuf si amul num nangut. mais yow Maodo Malick. waaw. ak say tool yow tey soo amoon benn partenaire. waaw. est-ce que am nga lu ëpp hectare boo xam ne pare nga ngir liggéey ci ak moom su nekkee si wàllu financement la yooyu noonu ngeen collecter tool bi wut seen système d'eau mini forage wala nangam am nga tool boo xam ne tey soo gisoon partenaire boobu bëgg a liggéey pare nga ngir nga liggéey feek moom. man si gàttal maa ngi lu mu gàtt am naa 5 hectares. suuf yoo xamante ne maa leen moom waaye mënu ma kaa utiliser ndax awuma doole ji. moo tax pare nga yow ngir liggéey. loolu rek mooy sama càkkutéef. dox naa ci ba bëgg a dee. yow gis nga ne yenn si tool yi rek soo ko lu ci war yëpp soo ko amoon muy ndox meeg collecteur beeg liggéey bu ci war benn année ñaari année ñetti année Maodo mën na yor oto di ko dawal. man te tool bi benn hectare bu ma amoon accompagnement benn hectare laa wax de. ñaari at ñu dégg ma ci xaalis bu soobee suñu borom. mais Maodo fu mu jàngee mbay mi ba xam ne léegi lu jëm si pépinière ak garab daanaka nit ñi dañ naan demal si Maodo mu jàngal la ko. waaw ñun nag dañ mas a sob dañ mas a sob ci lu ne. lu ne dañ ciy dugg. dëgg la. gaa sax amuñ ci ay yenn diplôme. waaye pépinière yii nii moom dañ kaa jàng. fan ngeen ko jàngee jàng nañ ko ci benn projet bu fi ñëwoon. ñooñu ko jàngaloon si lañ mënee pépinière. projet bi mooy ban projet. waaw projet bi mu ngi tuddoon tris
triste waaw triste la tuddoon foog naa jeex na ren sax lañ pare. mu ngi amee woon 3 ans ci lañ mënee woon lii ñuy man yëpp projet bu baax la woon. kon si wàllu pépinière gi yooyu yëpp foofu nga ko jàngee. waaw foofu laa ko jàngee gaa sax jàng mi. don lay ci nit. don dafay am. toujours mu ngi nelaw sa jëmm waaye gisoo ku ko yee. waaw des fois bu ñu doon jàng sax waaye daf ñu doon wax lu bari ne yéen xanaa lii da nga kaa def El Malick mu ne yow lii xanaa da nga ko mas a def mën a kaa dafa ma ko de. waaye wàllu pépinière moom yàlla dañuy ci dimbale trop. waaw dañuy gis garab goo xamante nii lay toll. ñu buddee ko fee samp ko fee lax sax du ko def. macha allah loolu moom man am naa ci seet yu bëree bëri. waaw waaye léegi Saloum soo duggee si àll bi léegi njéeri rek ngay gis àll bu wow àll boo xam ne kenn bayu ko. soo koy gis te gis na lii ay millions la fi nit ñi war a mën a gagné lan ngay sentir. xol bu jeex rek. lan moo ko war a mën a sensé. waaw mooy àddina. ñi am doole. dañ war toujours. di gestu ñi amul doole. te nit ñi. nañ bàyyi xel foog ne. mbir mi ci ay affaire yi bureau rek la ne. gis nga man dama ne gàtt xel. waroo mun nga foog ne yow boo jàngee. si bureau rek nga war a toog. man dama jàpp ne. ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee intellectuel. te nit ñaa leen ko tuddee sax waaye man dafa ma leen intellectuel dafay war a doon nit koo xam ne day créer. seet loo xam ne amul fi nga fexe ba def ko fi. dëgg la loolu laa tuddee intellectuel waaye intellectuel du fekk loo yow loo xam ne da nga ko fi fekk nga commencé jokkale ay fil monté daf nii loolu du intellectuel. nit bu fekkee da nga xam. sa xam-xam boobu da nga war a doon koo xamante ni kuy créer ngay doon. di génnee toujours ngay def loo xam ne kenn defut ko. nit ñi di mën a roñ ci yow sa xam-xam. waaye li nga fi fekk boo fi nekkee yow rawoo kenn. kon daal da ngaa jàpp ne borom xam-xam yi. waaw ak borom doole yi. waaw ak borom xel yi dañoo war a génn ñu jàppalante liggéey suuf si. jeex na li ma doon wax foofu nga may ma tuuti foofu noonu rek li ma lay wax ne nit. ñi ko xam ak ñi am doole ñoo koy valoriser. dëgg la ñoo ciy joxe tamit ay message nga may ma tuuti bokkut sax ci émission bi waaye dama ciy jox par exemple rek. dëgg la dama mosoon a toog ak sunu benn imam. muy xutba. ne gàtt booy tabaski yéen imaam yi bu ma juumee ngeen baal ma. ne xar moo ci gën boo amul xar nga jël bëy boo amul bëy nga jël nag demet ba mu jeex. ne yooyu yëpp baax na. ma ne ko yow est-ce que yow imaam. yow mas ngaa dafee bëy tabaskee bëy mun a déedéet. ma ne ko est-ce que jarul yow benn année. nga tabaskee bëy pour nit ñi royee ci. parce que yow bu fekkee yow ba ma juddoo ba léegi maa ngi samay 30 nangam ans. te yow yaay digal nit ñi te yow mosoo ko def. ñi la xawate ne mosuñ ko def. est-ce que man mi nga xamante bëy laa am du ma am complexe pour def ko. wax nga dëgg de. kon mbir ñi nga xamante des fois nga def loo xamante ñun kenn ki ñu doon jàngal. yenn saa yi daf ñu doon jàngal nekk bu si kanam waxtu julli jot. ñuy julli mu def ci kanam mu def benn erreur bu ndaw. xëcc ci kenn nit. na ko àggale julli gi. pour seet kooku noonu dana mën a maîtriser dana mën a àggale julli gëm déet. te moom mooy tayu daf erreur boobu. moo tax foofu laay exemple boobu laay joxe ci. ñi nga xamante ne ñooy ñu am doole ñi. benn code dañ war a jéemal seen alal. pour ñu dindi complexe si nit ñi loo xam ne xam nga tey benn borom alal du ma tudd tur. waaw su defee su xewlee. waaw dafut mbumbaay. jeex tey Maodo suy xewati ñi mën naa ñàkk a def mbumbaay ndax dana jàppee ne royukaay la si kii. jeex na mais su dee borom doole yi suñuy def dañuy def anam goo xam ne ku amul day wax ne lii de moom borom doole rek ko man jeex na ñu amul tamit suñuy def dañuy bëgg a def. loolu la ñuy bëgg a def parce que dañu foog ne looloo fi nekk loolu mooy réalité loolu la ñuy wax ne moo fi ne tey dañoo ne ab dëkk boo ñëwee fekk daf ñëpp daf yaramu neen est-ce que ñime ngaa def yaramu neen. dëkk bi ñëpp sol yére. ñime ngaa def yaramu neen. non non bu ñëpp soloon def yaramu neen nooy def. ka ñëw def yaramu neen jeex na kon mbir mi ñi jiitu. ñooy wane bon exemple. xuus te këla jiitu bul di juyoo ak moom loolu la wala fa wax. soo juyoo ak moom liy xew. dugg ci mbooy mi rek. Maodo Malick kontaan naa bu baax a baax si dalal la si émission bi. di wax ne ñu ngi woon dëkk bu ñuy wax Fass Matar Soxna si émission bu ñuy wax yoonu tool. tey nag ñu ñëwoon daf découverte si benn kilifa si liggéey bi donte du si at yi muy El Hadji Maodo Malick Soxna. émission bi nag yaakaar naa ne di ngeen ko seetaan di ngeen ko partagé ndax maa leen ko digoon fépp fu baykat nekk dinañ dang-dangi ba si moom def ak moom émission wax loo ko mu wax lu mu xam waxuñ ne képp lu mu wax dëgg la mais ñu bëgg a wax yëpp nañu wax boobaa ñu xam tey mën a gindi waate gindi ku juum ñu ne la nii la ku juumu timit ñu war a jëriñu fi émission bi yoonu tool la site bi
Lu Xew TV la télé bu mag bi yaakaar naa ne yéen ñëpp di ngeen ko partagé abonné ko sponsor yi ñëw ñu liggéey ak ñooñ ndax nag dañoo bëgg a jox baat baykat bi baatal baykat bi jox baat ñu ñaan amuñ baat ndax nag dëgg baykat lañ war a jox kaddu mais nag dañ na réew mi baykat yi kuñ dundalu dundal nañ la wala mbay mi ku ko dundalu tamit dundal na la kon ñun ñëpp dañoo war a ànd si dundal ko di jaajëfal ñëpp di leen wax ne jaa ngeen jëf kontaan naa si képp ku doon seetaan émission bi di kontaan si sama invité Maodo Malick Soxna